jërë ngeen jëf waxi président Macky Sall yi woon démb ci feetuk indépendance geek yi woon bërki démb ca discours à la nation bak yi woon bërkaati démb ca semaine départementale de la jeunesse ci fii la yéene kay xëy taxaw tey yëral xët mu njëkk l'observateur ya fa nekk mooy yi gën a fës ci kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati keroog dimanche ñetti fan ci weeru avril ca message à la nation ba la ñu gën a jàpp ca wax ja journal bi nee nañu moo de kañu na ba doyel ci réalisation yi mu def ci réew mi jafe-jafe yam ci réew mi nag yu ca bari da ko wóoy kenn déggul mu wax ja ñi fara ci opposition bi ci réew mi ni ñu daan def mu di saa yu président Macky Sall masaana defub discours bu nuppi ñu génn joxe ci seen xalaat l'observateur ne nañu defuñu ko ren daanaka ñoom ñëpp dañoo boycotté discours bi donte sax am na ñenn ci ñoom ñu dégg ñu yëkkati seen kàddu di fàttali président Macky Sall li gën a doon farata ci réew mi Walf Quotidien moom it loolee la gis ba dañuy wax ne opposition bi kenn ci ñoom réagirul ci discours Macky Sall bi ñoom ñëpp ko du mooy moom mi doon discours du président de la République Macky Sall Sud Quotidien nee nañu ci discours am ba woote na ci ak mobilisation générale ci réew mi yëpp ngir ñuy consommer local ngir suñu souveraineté alimentaire li ñuy dunde ñu bañ ko yaakaarate ci kenn boole kooki dinañu mën a may njëgu dundu geek ni mu yokkee ci réew mi ndax crise mondiale bi bañ a metti ci ñun Soleil national nañu Macky Sall nee na ñëpp fabu mobilisation générale ñuy dunde liy jógee ci réew mi dana doole suñu production tey dina tax njëgu dund gi yokki jol-joli jëm kaw suñu réew di Sénégal bañ ko yëg bu baax réew mi quotidien bind nañ jiit réew mi dellu na ca consommer local ci jamono ji ñuy jooyee njëgu ceeb beeg njëgu suukar si bañ a wàññeeku ci réew mi ca fu ci mel ne ci Linguère Direct News nañu nees di def ba dootuñu jëggaane ci li ñuy dundee am suñu souveraineté alimentaire lii mooy li tere ne réew président Macky Sall ba yandoor waaye yéenekaay bi nee nañu du loolee rek xëyum ndaw ji ci la bokk défense nationale ci la bokk intégrité territoriale ci la bokk benn ci ponk yooye mu di xëyum ndaw ñi enquête yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne président Macky Sall keroog ba muy def ca jëm ñaajo ndaje mii di semaine départementale de la jeunesse joxe na fa ab lim ci li mu ci def ci bopp réewum Sénégal Macky Sall nee na bu ñu jëlee lii di administration bi ñuy ñëw 2012 81 000 emplois la ñu fi fekkoon yokku nañu ko ba mu yegg ci 161 000 emplois ci 2021 gi moom jiitu réew mi journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne ab kombaam jamono ji ñaar la benn bi moo di suñum réew bañ a soxlaati lenn bitim réew ngir dundal aw askanam ñaareel ba di lu lijjanti kaabu Casamance ak lu saxal jàmm ca dëkk ba lise ko nañu àllu Casamance gi ñuy gor di jël garab yi yóbbu mu di trafic de bois bi looleet miti na ko démb rekk ci feetuk indépendance gi waxaat na ci nee na mënuñoo nangu ñuy gorati genn garab ci àllu Casamance bi di ko génne réew mi Le Quotidien nañu taxaw na ci xeex bi jiitu ci bu noppi nag di sàkku ci force de défense ak force de sécurité yi ñu xeex ci lu ñu mën libération nañu wax na l'armée bi opération de démantèlement base yu rebelle yi ñu doon def ca Casamance nañu ko wéel bu ñu ko bàyyi bu ñu teggi seen tànk journal Le Quotidien xëy moom it toppi tànki libération Le Quotidien nee nañu démb ci altine ji ñeenti fan ci weeru avril bi ñuy def prise d'armes ca place de l'indépendance ngir doon màggal juróom-benn fukket ak ñaar yi Sénégal amee indépendance ak léegi njiit réew mi Macky Sall waxaat na fa ay santaaneem di instruction yu mu joxe jëm ci taxaw ci défense territoriale ak xeex trafic de bois bi journal bi bind ne Macky Sall nga ca xeex ba ab xeex dëju baaxu ci ubbil Source A coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr yéenekaay bi nee nañu am na ca lu ca yees kii di Ousmane Sonko donte kenn convoqué gu ko sax ndax